docteur Adama maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw kër docteur ñu ngi leen nuyu di la fay di ziar ñëpp. ñu dalal la nga nekk médecin en spécialisation lu jëm ci wàllum gynécologie ci clinique polyclinique j'espère. waaw IHS Institut Hygiène Sociale. est-ce que jigéen ju wérul mën na woor. waaw jigéen bu wérut mën naa woor. yan circonstances lañ jàpp ne bu ci nekkee ci wàllum ëmb mën nañ jàpp ne warul woor. mooy jigéen bi nga xam ne mënut woor jigéen bi nga xam ne ëmbam dafa ànd ak yenn feebar yi li si waa mel ni wàllum diabète ak ëmb li si mel ni wàllum tension ak ëmb li si mel ni wàllum anémie maanaam ñàkkam deret gi ak ëmb li si mel ni jigéen boo xam ne dafa am lu ñuy wax retard de croissance maanaam bébé bi màggul trop si biir bi ak ëmb waaw jigéen yooyu daal dañuy éviter bu baax au maximum que mu bañ a woor. docteur yan lañ jàpp ne moom mooy conseils yi ak orientation yi bu fekkente ne jigéen ju wérul nas na woor ci weer koor bi. li ñu koy conseillé mooy que bu demee ba diggante muy xëdd ak bu demee ba maanaam diggante rupture maanaam muy dog ba muy xëdd mooy mu lekk aliments yi nga xam ne dafa riche daal yoo xam ne dafa équilibré si gannaaw fruits ak légumes ak lépp li nga xam ne riche na en protéines ak tamit mu jege ki nga xam ne mooy ki koy suivre pour mu gën ko digal si yan aliments lay gën a insister daal pour lekk incha allah surtout tamit naan ndox bu bëri. merci beaucoup docteur Adama. ok merci beaucoup kër docteur. jërë ngeen jëf mbokki auditeur kër docteur.